moom mooy organiser lépp de ku ci bëgg dem waxal ak moom. bëgg naa dem man man bëgg naa dem. bon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. président di leen ziar. c'est vrai c'est la première fois ma nekk ci environnement bi peut-être Serigne moo créé conditions yi. li ma si mën a wax rek ñu bàyyi xel tuuti rek moom mooy lu sotti am borom. loolu wala fa mu koy wax lu bëri ma ko waraloon parce que instant bi mbir yi xumb na mais liñ ci mën a fàttali rek en 2005 xam ngeen noonu xaw na sori benn jour Ousmane ñëw mën ma boy ñëwal sama kër nga defaral ma benn logo ma ne ko logo lan la man dañuy créer benn syndicat mooy SAID syndicat autonome des agents des impôts et domaines ma ne ko lan moo tax mu ne ma ñaara am man dama nekk inspecteur des impôts ni ñu doxalee nii jël alalu jaamur nekk milliardaire comme tout le monde di sellal ndóol comme ñeneen ñi li ñuy fay mu lew ñu ñun mënuñu see am kër en tant que des impôts mais nous gérons des milliards ñaar ñoo am ñu wut yoon boo xamante ni mooy yoon bu baax bi nga xamante ni moom na ni amee alal ci lew moom mooy état bind ko ay ci kayit kon foog ñu créé benn syndicat c'était en 2005 syndicat boobu ñu bëri ragaloon ñëw je me rappelle moo tax déjà ñu bëri dañuy lié Pastef ak Macky Sall mais depuis Abdoulaye Wade la woon ci assises yi ñu assises yi ñu bëgg dem temps yooyu Hadjibou Soumaré moom premier ministre moo Sonko ni ko bu doon sama sax nga bañ ñëw ci assises yi 2005 laa leen wax di bu doon yow nga bañ ñëw ci assises yi parce que yow gis na ni ku wóor nga amuñu lu lay toppee mais pour ne pas gêner l'état bu doon suñu sago en tant que yéen ñi nga xam yéen gérer parce que boo xoolee état dafa am ñaari wen yu muy nàmpe moom mooy impôt ak doom ak li nga xam mooy douane bu doon suñu sago comme dafa sensible 2005 la état reconnaître amul lu mu lubal 2005 boobu ñu bëri xamuñu donc 2005 boobu nag dem na ci assises yi waral li mu waral am ñu bëri ñu sanctionné leen dañ koy tënk rek pour ngeen am une petite idée maanaam côté sérieux bi quoi ñun du nekk ci côté politique mais côté relation humaine bi parce que ñun bi ñuy xamante c'était pas nee naa le syndicat bi 2005 la parce que 2014 la ñu ngi 2024 mais ñun bi ñuy xamante man élève laa woon moom mu nekk étudiant université d'accord ñun Ndar nañ dëkk doon ñëw université di jàngale étudiants yi diine étant élève bien sûr loolu da nga xaw a yéem mu naan wax mais yéen ay élèves ngeen mais niveau alxuraan bi ngeen am bu doon suñu sago ngeen ñëw université moo tax ñun à part de seconde na doon préparé suñu terminal pour ñëw université ci tënk ñëw université boobu fekk muy génn si la dem impôt bi def impôt dafa def li nga xam mooy formation bi nekk major ci formation bi major parce que ENAM formation boobu da ngay am bac plus 4 ñu tànn mu nekk ci major dugaat formation boo gisee ñun la nit impôt lay def rek parce que bi may jàll ENAM dafa bokk ñu si kaw parce que impôt li ñuy njëkk jël bu ñu jëlee impôt après dañuy jël li nga xam ne mooy douane parce que moo gën a ëpp alal benn jour mos naa dem bureau mënuma nan ànd fenn kër benn koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk génération ñu génn këram ñu wàcc mënuma gis nga kër gi nu mel boo fekk maa moom damay dem këram bi mu fay location Ouest Foire xam ngeen si kër góor yi ngeen xam mais Ouest Foire avant Foire après mënuma gis nga kii këram gi nu mel du ma ci bàkkaar du ma wax ni dafa jël alalu jaamur mais xamaluma ko beneen liggéey bu dul lii li tax ñu créé syndicat bi mooy bañ jël alalu Sénégal mais comme que mais agent impôt bi day gérer ay milliards il faut que ñu créer condition mooy mu mën am ci alal bi loolu moo ko inspiré ba en 2014 ñu ne maanaam roq bi nawda maanaam li nga xamante ne moom mooy wàllu syndicat dañ koy def li nga xamante ne moom mooy lan moom mooy parti donc ñu liggéey si bu baax bi ñuy toog di xalaat bu ngeen xoolal Pastef P bi benn segg moo ci nekk bi ñuy tànn ban animal di woo benn paa ni que ban animal la ñu orienté pour ñu tànn ka les couleurs ma defar sur internet bi créé li nga xam mooy première base donnée bi nit ñi commencé adhérer c'était en 2014 mais boobu c'était maanaam li nekk ci base moom mooy fexe ba joyante Sénégal moo tax moom toujours lien boobu moo ko lié ak sénégalais peut-être
yàlla mooy ñëw fekk ay mbir bu dara sottee nag ñëpp ci mais foog fi muy tëjee rek mooy foog ngeen bàyyi xel benn affaire base bi yëpp moom mooy borom bi ñun borom bi moo ñu boole parce que dama nekk élève mu nekk étudiant donc bokkuñu génération mais diine moo ñu boole woon donc diine googu moo tax foofu lay tënk ci sëriñ en 2014 man maa ngi nekkoon ñu benn agent di liggéey après benn jour ma ne que grand man dama sentir ni liggéey la gu ma diine maa je suis ingénieur informaticien damay xëy ñu may fay salaire ba doon sama sago mooy liggéeyal diine mu woo ma mun ma xam nga sëriñ boobu donc sëriñ bi ci télé bi laa koy gis mu mun non kooku soo coppee la ma nekk comme da nga bëgg alxuraan te moom nit alxuraan la bu doon sama sago ma boole la ak moom après fekk ndekk sëriñ moom sëriñ liggéey nañu ba sëriñ ko boole ma ak nit mu ooma mënu ma ci Sénégal yow laa xalaat bu mën la boole ak sëriñ c'était en 2014 ma ñëw CCB mu def ma directeur CCB online et jusqu'à présent tey li ma tax ma ñëw fii c'était pas pour lii peut-être yàlla moo ko bëggee et j'ai jamais voulu parler ça peut-être ñu bëri xamuñu ko parce que kenn ku nekk bëgg na wane ni xam naa Sonko mais dama ni jaru ko parce que moom ñi ko yàlla def na ko lu sotti am borom mais waxuñu ko aussi pour ñu xam ñu conditions yi ñoo kene daw naa ba sonn peut-être yàlla tey la dogal ma wax ci aslëf ngeen jàppee ko noonu bu sérieux mu boole maa ngi sëriñ et li tax ma ñëw fi madame Tall dafa ma woo dem ñoom bu doon sama sago nga ñëw parce que sëriñ mi ngi lay tudd ci discours bi caam ni ma vidéo yi ngeen gis si maa koy defar parce que loolu laay liggéey mun ma bu doon sago nga ñëw sa xew la nga ñëw jàpp ci donc man damay ñëw pour jàpp ci xew moomu mais xew moomu li ma ci boole moom ma ci boole parce que dama ñëwoon ci sëriñ pour jàppale ko parce que relation bi confiance bi ñu am mais li ma ci tëjee benn mbir bi may boole sëriñ bi am naa sëriñ te loolu du ko neex dafa ni ma milliardaires yi bu nu mus a xam say soxla dafa ne ma biram pëy maa ngi lay booleeg sëriñ boobu mais milliardaires yi bu nu xam sa soxla sëriñ a ngi nii depuis 2014 ñu 2024 10 ans n'est-ce pas mosuma ko ñaan mosu xam sama soxla mosuma am sax ngeen di yëgal ko parce que pour sàmmanteeg loolu mu ne ma milliardaires ñu ngi lay sëriñ baa ma seet nag policier du bàyyi doon waaw dama doon bañ nga jox ma dara donc kon relation boobu moom mooy relation bu am solo moom Sonko relation bu fraternelle na ñoom ñaar daara ji moo leen boole foog ngeen xam loolu maanaam daara ji moo leen boole c'était pas parce que kii milliardaire la kii agent impôt la loolu boole wala seen liggéey mais li tax liggéey bi sax parce que seen liggéey li leen boole woon mooy liggéey da doon contrôle CCBM fi mu teel mooy relation boo xam ne relation fraternelle la kon ngeen xamee ko noonu nit la koo xamante ni loolu ma leen wax ci wàllu maanaam alal benn jour mos nañu toog du ma wax tudd entreprise bi de ñu redressé ko ñu ne fa benn enveloppe du wax xaalis bu bëri waaye nu mu jëflante ñu da nga xam ne ku am rigueur la am na benn jour ñu war a imprimer ay documents yoo xam ne ñi ngi lancé Pastef maa dem sama kër indi sama imprimante indi ko këram te boobu am na koo xamante ni biñ ko rajee ñëw naa benn waaye ñëw toog indi fa xaalis su bëri ni ko lii sama xaalis bu ma lew la man maa la ko bëgg dimbali suñu relation mu ne ko papa baax na xaalis bi lewoon na ma mais dencal ma ko su ma ko soxlaa dinaa ko jëli te jour boobu am na loo xam dafa ma ko waroon jox ñuy gërëm naa am booy fii dara noo fi ma koy tooñ ne ko dara noo fi ci kii war la jox mu naa booy génn sama kër imaginel kon ku war a recevoir lu lew mais bañ nga ko jël sax pour sikki sàkk rigueur boobu la am je pense que sénégalais war nañ mën am une idée très claire que loolu démb la woon cette rigueur là de gestion peut-être yàlla moo bëgg baaxee Sénégal mu orienté ko donc loolu la amoon.